Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. li xew yaa ngi màkk nag moom da ngay bari la wër kaaba ga wërub naafila ndax yow boo xasee ñibbi ndegam doxandéem nga doo amati kaaba goo wër kon nag li xew yaa nga fa te bari di wër kaaba ga li xew yaa ngi màkk ci béréb bu sell boobee na nga taxoo sàmm orma ja mooy di moytu lépp loo xam ne yàlla bëgg ko def foofee ndax béréb ba daa sell ba nga xam ne boo fa defee lu aay bakkaar ba day gën a rëy kon nag na nga sàmm orma ja bu baax di moytu lépp lu yàlla bëggut te lépp lu yàlla bëgg rek nga di ko baril bu baax a baax ndax tuyaaba it noonu lañ ko fay fule taxoo sàppi si mooy na nga farlu ci di julli si ci mbooloo mi ci kaaba gi ndax dafa bari tuyaaba lool maanaam nag boo waajee ba jekk ci bëgg a dem na nga dem wëriwaat kaaba gi ñu koy wax wërub tàggoo bu dee ci yoonu Maalik lu ñu sopp la na nga daa wëri rek ngay wëree ba tey wër bi ma tey nga julli ñaari rakka fañ ko daan jullee gannaaw boo ajee nag ba noppi na nga fa jóge dem siyaare ji yonante ba ca Madina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waa Sénégal nag moom dañuy far njëkk wàcc Madina siyaare bu ñu fa jógee na ñëw màkk xam ne bu ñu jógee màkk day ñibbisi rek daa bëgg nag fekkee defoo noonu boo ajee ba noppi nga dem siyaare yonante ba nee na boo demee da nga njëkk dem ci jàkka ja te nga waxtu wa dagana naafila la nga julli fa ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji ndax jiital ak yàlla door caa teg ak keneen jàll nag siyaare yonante bi danga ko nuyu ko defee Abubakar ak Omar foofa lañ leen denc ñoom itam kenn ku ci nekk nga taxaw fa moom nuyu ko ñaanal ko béréb boobee nag xamal ne béréb la bu ñu nangoo ñaan kon nag boo fa nekkee lépp loo bëgg rek na nga ko ñaanal sa bopp te ñaanale ko bokki julli yëpp nee na boo dee ñaan ba fàttee ñaan yonante bi ràmm la bu ëllëgee ci bis penc te nga ñaanale mujj rafet ndax mujj rafet rek mu am solo nee nag boo siyaaree ba àggal rek see ba daal di waaj dellu ndax dañuy bañ boo fa yàggee daal di yàpp béréb ba ndax béréb lu mu sell sell boo fa door a ñëw da nga koy fonk ormal ko waaye boo fa yàggee da ngay mujj dal koy yàpp te boo ko yàggee boo tut def fa lu defuut mbaa wax fa lu waxuut tar gàddu ca bakkaar yoo xam ne soo tuut ñàkk la fa duut noppi yenn ca ay bakkaar léegi boo ñibbi si dañoo taamu bu fekkee sa waa kër yëguñu waxtu war a dikk dañoo taamu nga bañ ñëw ci guddi te ñëw ci yoor bi mbaa ci bëccëg bi ndax dañuy bañ boo ñëwee ci guddi gi te fekk xam ñëwoon yaa ngi ñëw xëy na nga gis ci kër ga loo xam ne ñu waxu la te da ngay jàpp ne ba nga fi jógee ba léegi noonu lañ doon wéyee mbaa boo ko fekk sa waa kër waaju ñu yëguñ ci yow dara su ko defee daal na ngay accès ci betteel du gën di sax bu dee guddi itam waaye xam nañ ne yaa ngi ñëw rek moom baax na ndax daañu la bàyyi xel su ko defee nag boo ñëw na nga àndaale ay addiya yoo xam ne moom ngay jox mbokk yi ak ñi lay siyaare si daa mel nag addiya ji moom tàndarma ja ak ndoxum Zamzam ma ñoo ci gën a ràññiku yooyu nag te ñu mënees na ne lépp lu xas andi foofa rek béréb yi sell yooyee daal nay làmboo barket béréb yooyee waaye nag tàndarma ak Zamzam daal mel na ne moom ràññiku na ci ñu mën a andi di ko def addiya di ko def sërija Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la